te caral lañu némé ko fi ci point e di ben ci permanence Idrissa Seki ñu dékk suñu micro ñen ci ay jégeñalem di len laaj ani lan mo waral te caral bi Babacar Gueye di responsable réew mi bu sikap né wétay bi liko waral moy responsable yépp ñu ngi ci seeni base di wacc sur le terrain di def ay porte à porte permanence bi actuellement tout le monde nous ñun ñëpp dañu nekk en campagne déjà responsable yépp ñi ngi ci base yi ñi ngi ci seen coordination yi ñi ngi sur le terrain ku li waral fekkulen fi kenn du dara c'est parce que nit ñangi sur le terrain donc ñi ngi dem di sensibiliser ñi ngi dem di convaincre les populations coordination yi kenn ku ci nekk yaangi ci sa coordination di liguey kenen ki ñi tassel di docteur Babacar Mar nek responsable communication digitale bu réew mi di ñu xamal ne fepp fo dem permanence ou Idrissa Seck la té té caral bi dara waraluko ludul ñom ñoko sakku ngir bañ yaku yaku buñu fateliko ay wèr ci gannaaw Idrissa Seck amon na fi problème makka ak bakka mo waral muy maytu fo dem rek jappal ni QG la c'est exactement ça amna un peu partout dans le Sénégal principalement à Dakar et ailleurs donc c'est effectivement lolo xew donc partout dans le Sénégal les gens se regroupent en entité donc di waxtaan parce que xamnañ li yakul dafa bari donc boko beugé défar aussi il faut que tu sois trop sérieux et puis état dafa nekul affaireu ay ciëpi ciëpi comme on dit quoi l'état c'est du sérieux donc mo waral lolu wa keur Idrissa fofu dem ci ñom rek c'est tout est sérieux hein? Tout est calme tout est serein parce que la tâche est extrêmement importante batay ñu talal suñu micro ba yof ci permanence nationale bi ñu fekk fa Aboubakary Diop di responsable réew mi bu département bu Pikine di ñu xamal ni lu mënul ñak faw mu am bu ñëpp démé faw mu am ku dess ci permanence bi té ay fan yu néw permanence bi dina fess ndax Idrissa moy candidat wu Dakar gannaaw bañu jappé ki fi nekkon tej ko ci kasso bi nek ci le terrain nek ci all bi wa coalition bi and ak kilifa yu mag yi nga xamné and na ak ñom ñu nek ay kilifa yu mag fi ci Sénégal donc ñu dem nek ci campagne bi lolo gëna tax fi wét ñaaral yu moy tamit liggéey bi tay lu ci ëpp solo ça se fait à la base donc ñi nga xamné ño doon nek fi tay ñu ci gëna bëri dem nañ ci base yi dem nañ fofu monté nañ seen comité électoraux yi commencé nañu tambali nañ liggéey bi nga xamné luñ ci privilégier ginaaw luñu jot ci président moy nañ def ay proximité gaay tambali nañu proximité yi té mu ngi avancer bu baaxa baax wa sa ko aussi tay Idrissa Seck moy candidat wu Dakar wa Dakar mom lañuy xaar deug parce que yaakar gi ni mu tassé fi ci Dakar nga xamni Dakar dañu japp sen maire tejj ko fenen fiñu démat di permanence Adjibou Soumaré bi nga xamné joxnako Idrissa Seck danaka kenn nekku fa lepp tejju gisunu sax picci bu fa naw